alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci nuyooyu lislaam yi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo boobu Mawlana Cheikh Muhammadul Muntaqa di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala mu yokk ko wér lool ak kattan ak tawfiq ba li muy liggéeyal maamam bi tedd ji Mawlana Cheikhul Qadim mu àggale ko na mu ko bëggee. di nuyu tamit mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñoom ñoo teew ci jotaay bu tedd bi tey jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar yi sunu kilifa Mawlana Cheikh Afiya Buso ba nga xamee ne moom moo jiite daayira muqaddamatul xidma bi nga xamee ne moom mooy taxawee lépp lu aju ci jumaa ji. dañu di nuyu tamit mbooleem ñi nga xamee ne ñoom la àndal liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy def waxtu wu ne ak saa su ne, waaye nag rawatina ci weeru koor nga xam ne bu weer wu ñëwee dañu ci def ay jàngat ak ay waxtaan yoo xam ne dafay amal nit ki njariñam ci wàllu diineem. ba weer wi tàmbalee ba léegi nag ñu nekk ci waxtaan yooyu, tey nag ñu am tomb bu am solo lool boo xam ne moom la ñu war a waxtaanee, te tomb bi di nekk as sunnatu nabawiyya wa makanatuha fil islam, maanaam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak dayoo bi nga xamee ne moom la am ci lislaam ak dayoo bi nga xamee ne moom la am ci jullit bi. mu nekk tomb bu am solo boo xam ne des ko war a waxtaani rawatina fi jamono toll, ndax bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne nit ñi xëy na ñu gën a bari ci ñoom réere nañ dayo boobu nga xam ne moom la sunna am, wala ñu réeree place bi nga xam ne moom la sunna am, su boobaa bokk na ci waru garu daayira bii di muqaddamatul xidma ak mboole ñu ngi koy àndal ñu def ay tomb waxtaane lu mel noona. yàlla dafa tamit ñu ànd cee koo xam ne nii moo ñu defal waxtaan wi tey, nga xam ne tomb bi tomb la bu mu jekku lool, muy cheikhna docteur Abdul Ahad Sané. yàlla dogal muy ab jàngalekat di ab gëstukat waaye di ab bindkat, xam-xamam màcc lool ci li ñuy woye ilmul xadis wala mustalahul xadis, maanaam xam-xam bi jàngale waxi yonente bi ak i jëfam. xam-xamam tamit màcc lool ci ilmul usul, mooy xam-xam bi jàngale cëslaay yi nga xamee ne moom moo taawu diine ji, waaye xam-xamam gën a màcc lool ci al fiqhul maliki, maanaam fiq bi nga xamee ne moom la ñu àttewoo ci suñuy jëflante ci suñ biir, te école ba mu ca gën a jekku wala daara jam ca gën a jekku mu nekk daara yi imaamu Malik, suñu sëriñ ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Afrique de l'Ouest rawatina ci Sénégal, te Mawlana Cheikhul Khadim dénkoon ñu ngir moomu. kon kooku la ñuy àndal tey ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy defal, muy as sunnatu nabawiyya wa makanatuha fil islam, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dayoo bi nga xamee ne moom la am ci diine ji ak ci jullit bi. kon ñu ngi naan borom subhanahu wa taala mu fecc aw làmmiñam te gën a leeral ak dëndam ak xolam ba mu li mu waajal lépp mu mën ñu koo indil, tey di ñaan borom bi mu mayuñu ay xel ak i xol yoo xam ne danañu mën a taataan li mu wax te dégg ko, te bu ñu ko déggee ñu mën koo jëfee. kon cheikhana docteur tafaddal mashkuran. alhamdulillahi rabbil alamin
wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi cheikhuna cheikh Muhammadul Muntaqa alxalifatul aam li tariqati almuridiya, di ko ñaanal yàlla mu yokk ko wér may ko mu yàgg fi lool. di nuyu it ak a ziyaara waa daairatu muqaddimatul xidma, di ci jiitalit ki nga xam ni mooy seenum njiit di cheikh Aafiya Buso xafidahu llahu taala wa raah ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi di liggéeyu muqaddimatul xidma. gannaaw loolu it ñu ngi amaat mbégte lool ci dajewaat ak yéen ci jataay bii nga xam ni amaana bii mooy fukkeelu yoon woo xam ni waa daara ji ñu ngi yeesal seen kóolute ci sunu jëmm ji ngir bokk ak ñoom liggéeyu koor gi, wala siyama ci wàllu fàttalante yoo xam ni daf ñu war ko xamit ci sunu mbiri diine. di leen ci sant di leen ci gërëm, di ñaan yàlla it mu defal leen qabulan wa an yudaa'ifa lahumul ajra wal masuuba. gannaaw loolu ñu ngi amaat mbégte ci at mu jot ñu am thème yoo xam ni ñu ngi ñu koy gaaral, muy doon it thème yu am solo xam ni ñoom ñoo koy tànnal seen bopp, waaye at mu ne rek bu ñu la jébbal rek boo ko xoolee da ngay gis ni bii da nga yaakaar ni bii moo ëpp solo ba weesu. waaye temu tey bii comme ni ko sëñ Chouaïb bu waxee léegi, jàpp ma ni tem ëpp na ko solo, ndax solos mbir surtout ci xam-xam solo si dafay delluwaat ci ajuwaayu mbir mooma ca boppam. te bu fekkee ni sunu diine ji nga xam ni moom la yàlla masa am ci diine muy lislaam, ñaar la ko booleel ñu ànd ak moom depuis mu ko wàccee ci yonent bi ba tey, te ñaar yooyu ñooy alquran ak sunna. kuy traité nag thème boo xam ni day aju ci benn ci ñaar yooyu, sikki sàkk amul ni thème boobu thème gënu ko am solo. thème boo xam ni dafay ànd ak jullit bi ci diineem keroog ba mu doone mu kallaf, di takkook moom ci ay jëfam, ci ay waxam, ci ay comportement am, ca la muy nangook la muy bañ, ca la muy bëgg ak la mu dul bëgg, lépp rek ba keroog muy dellu ci boromam. thème boobu ku koy traité la shakka ni thème gënu ko am solo. kon tànn ya weesu la shakka ni tànn yu ama am solo la, waaye rawate na nag bii. kon yal na yàlla dolli leen tawfiix, gën a ubbi seen xol ak seen xel ngir rek saa su ne ñuy jébbal di jox ñi nga xam ni ñoom la ñu séqal liggéey bi, séq kook ñoom diine ji, saa su ne rek ñu leen di indil luy am solo lool, di delluwaat ci seen diine. thème bi nag jullit ñépp xam nañu ni yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi. ba mu ko yónni it fekk na ak yonent gëj fi, moom la suñ borom di tuddi ala fatratin min ar-rusul fekk na ak yonent gëj ci kaw suuf lu mat 700 at ak lu topp ak yonent jaaru fi. yàlla yónni ko ci jamono jooju, bi mu ko yónnee it jox ko téere boo xam ni mi ngi ko tudde alquran, comme na mu amoon ay téere yu mu wutaloon yeneen i turat tawraat wal injil ak zabuur ak suxufu ibrahim.
yàlla def yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam muy yonent bi mujj gannaawam yonent du ñëw loolu rek waroon naa tax àdduna nangul ko tey ndax ak yonent géju musu fee géej fatra bu toll nii te ba mu ñëwee ca njëlbeenam la wax ni moom mooy yonent bi mujj te boobook tey déggatuñu fi ab yonent boo xam ni ab yonent la ci dëgg la wootekat yi bari nañu waaye ab yonent boo xam ni lahu shawka wala sax ñi ñuy tuddaal kutubu samawiya wala ab yonent bu indi téere ne ca yàlla la jóge mu ngi nii boobu ba tey amu fi loola rek amul sikki sàkka ni alamun min alaami nubuwati day wane ni dëgg ki yàllaa ko yónni ndax ñëw ne kenn du ñëwati ci yonent ku dul man junniyaat ak ñeenti téeméer ak juróom ak ñeent fukk ak lu teg kenn ñëwagu fi loola rek wane na ni moom mooy yonent bi mujj kon yonent boobu ci la yàlla tëje ak yonent waaye it ci la téereem boobu mu ko joxit ca la gëj a wàcce ab téere ndax ca la tëje wàccuk téere yi waaye mu doon yonent boo xam ni it ñëwul ngir ber yëfi boppam ngir def contradiction ak yonent ya ko jiitu yàlla bari na buy wax ci alquran wala muy wax ci yonent bi mu teg ci ne musaddiqan lima bayna yadayhi ña ko jiitu woon dafay ñëw di confirmer seenuk yonent di ko feddali ne yàllaa leen yónni woon téere ya ñu yoroon it yàllaa leen ko jox seereel na leen ñoom ñépp ndax bis penc it xeetam ñooy seereel xeet yooya li takunu shuhadaa linnaasi wa yakuna rasulu aleykum shahida xeetamay seereel xeet yooya ndax yàlla moo leen ko waxoon ci alquran ne moo leen yónni woon bu ko defee yonent bi it seereel leen ñoom waaye it téereem bi day dëggal téere ya ko jiitu woon moom it muy dëggal yonent yële ya ko jiitu woon ndax comme niñ ko waxee yàlla lislaam rekk la am ci diine musta am jeneen diine ju dul lislaam téere bi mu ko joxit muy alquran làmboo diine ci lislaam ca anam ga mu gën a mate làmboo lislaam ci anam ga mu gën a mate waaye mu doon téere boo xam ni lu ca bari sunu borom da ko caa tënk li ca ëpp ci téere ba ci ndigal ya ca rot ak tere yi nga xam ni day aju ci xeeti jaamu yàlla yi la ca ëpp sunu borom da koo tënk dëgg la am na yu mu ci tafsil donte yu néew la par rapport ak ya nga xam ni da koo tënk waaye ba mu ko wàccee ci moom comme xam na la mu wàccee moom na mu bindoo mu jox ko ci ñaari ndigal lu njëkk la mooy jëmmi téere bi jottali ko te bu ci dolli xaraf bu ci wàññi araf yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik jottali lépp bu ci dolli bu ci wàññi waaye it mu joxaat ko ci geneen ndigal comme la ëpp ci téere bi da koo tënk mu joxaat ko ci geneen ndigal loola mooy mu leeralal ko nit ñi firil ko nit ñi teqaleel ko nit ñi looloo waral wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ñaari ndigal yii ñooy ñaari ndigal yi gën a rëy ci yàlla subhanahu wa taala jox yonent bi ndigalu jottali téere bi kama unzila ilayhi waaye ndigalu leeralal nit ñi la mu tënk ci téere bi ba ñu mën ko jëfe comme na mu ko bëggee kon amut ndigal yu rot ci alquran yu gën a màgg ñaari ndigal yii ndax nag ndigal yi ci des yépp tandariju taxta hada al amr yépp rek dafay roofu ci suufu ñaari ndigal yii kon alquran dafa aajowoo sunna ci sunna leeral ko teqale ko wane nañuy jëfe ndigal ya ba nga xam ni nag alquran dafa aajowoo sunna looloo tax sunu boroom subhanahu wa taala wax yu ci yonent bi sunna na mu wax yoo ci moom alquran sunna gi wax yu la comme ni alquran doonee wax yu danañ ci ñëw ci aaya yu bari ci alquran yuy tegtali ni
moom yàlla moo wàcce alquran waaye moo wàcce sunna it kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yu ko yonent bi comme na mu wax yoo ci moom alquran li waral loolu ndax nag sunna day leeral li leerut ci alquran waaye nag day fecc li fasu ci alquran waaye day tinki li ñu tënkoon ci alquran bu fekkee ni nag li nga xam ni moom mooy alquran aajowoo leeral la koy leeral masdaram balluwaayam doon feneen fudut fi ki wàccee fa alquran jóge leeral googu laa shakka ni du jotale du matale moo tax yàlla subhanahu wa taala wax yu ci yonent bi sunna comme ni mu wax yoo ci moom alquran ndax aji leeral ji aji teqale ji bokk ak la muy teqale ci benn mishkaat boo xam ni dañ fay jóge kon yàlla bu wàcce woon alquran bàyyi nit di ko leeralal boppam wala ku nekk am ci sa xalaatu bopp am ci sa dégginu bopp ndigal ya ca ñëw nga xool nu mu la juboo noo ko déggee bu boobaa dëgg-dëgg bakkan dana ci dugg njortu dana ci dugg ay defe ak i foog dana ci dugg te lu ca yooye bari rek mu gën a sori wax yu gi nga xam ni mooy wax yu ga sunu borom nammoon a leerale sunna soosa kon lay leeral alquran yitte ji alquran am yitte jooja la li koy leeralit am te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran la ca ëpp maneesu caa jariñu ci ndigal ak i tere lu dut ni dañ koo delloowaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon alquran dana jafe-jëfe lool bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ci ay jëfam jàngale ci ay waxam nañuy jëfee ndigal yi ñëw ci alquran ak i nan la ñuy dégge tere yi ñëw ci alquran looloo tax sunu boroom teel a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko melal ci ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du waxe bakkanam moom mi nga xam ni dama ne ko mu jottali alquran waaye na ko leeralal nit ñi na ngeen xam ni lépp lu muy wax ci diine du ko waxe bakkanam du ko waxe ay xalaatam teguwul ci ay yaakaar teguwul ci ay defe teguwul ci ay njortu lu mu wax rek in huwa illa wahyun yuha man yàlla maa ko wax yu ci moom wax yu nag danañ ci ñëw wax yu la imma mu doon alquran wala mu doon xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi ko yàlla yónnee mu indi ñaar yooyu nooni lislaam yi musuñoo noppalu di gàllankoor ñaar yooya yépp gàllankoor alquran waaye it gàllankoor sunnaam yi nga xam ni mooy mu bayyin mooy leeral alquran gàllankoor kat yooya nag ci jamono yépp la am depuis yàlla yónnee yonent bi ba tey waaye ña koy gàllankoor ñaar rekk lañu gàllankoorkat yu jëkk ya mooy nooni lislaam yi nga xam ni dañoo wone seenug noonoo ci lislaam gëmuñu ko bëgguñu ko yittewoowuñu ko ñooña noon yu fés lañu yaa xam ay yéefar lañu yuy jaamu xërëm yaa xam ay chrétien lañu yaa xam ay communiste lañu yaa xam idéologie bu ñu mën a yor dundin wu ñu mën a yor ay layik lañu ñu mu mën a doon ak ñi nga xam ni sax ay mulxiduun lañu ñooñu dañoo teel a wane seen bopp ne gëmuñu yonent bi gëmuñu alquran am ñu dem fu gën a sori foofa sax ne gëmuñu sax yàlla far ñooña seeni mbir leer nañu daanaka lu dul not jullit ñi ci doole ci ay jumtuwaay waaye jàpp ma ni jullit boo xam ni as xel a ngi ci moom xam na suuti ci lislaam jàpp ma ni ñooña war nañ koo jaaxal ci pas-pasam ñaareel bi ci ñi nga xam ni ñoo mas a nekk ñuy gàllankoor alquran ak lay tafsil lay tabiin alquran bokk na ci ñoom munaafiquun yi nag ca jamono yonent bi lañu tàmbalee woon di am di wone ni ay jullit lañu
ci seen wax lu jullit ñi di jëf ñu ànd ak ñoom jëfandoo ko ak ñoom waaye fekk na la ñu nëbb ci seen xol mooy weddi yàlla weddi alquran weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte ñu ngi feeñal lislaam di ko fesal ci kaw ñooña nag ñoo mës a doon problème u lislaam ci jamono ju mu mën a doon ba tey ji nag ca jamono yonent bi ba tey problème yi lislaam jànkonteel ci ñiy woote lislaam ñiy woote woo lislaam moo gën a garaaw fuuf gën a jafe fuuf problème yu lislaam mas a jànkonteel ci ñi nga xam ni dañoo wone ni ñoom gëmuñu bokkuñu kon noonu yooyu nga xam ni noonu biir lañu musuñoo deñ di gàllankoor alquran waaye musuñoo deñ di sikki sàkkaloon nit ñi ci li nga xam ni mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci sikki sàkkaloon nit ñi di isaara ay shubuhaat ay lënt-lënt ndax nag doomu aadama war naa xam ab jullit war naa xam ni xelam dafa am fu mu yem dafa am fu ko yàlla sunu boroom yemale ni ki bëtam dafa am gisam fu mu mën a yem tisi bi gën a woyof bët mënu koo bët ci gis la ca gannaawam kon bët dafa am fu mu yem bëtit dafa am lu koy dimbali ngir mu bañ a gis ngir mu mën a gis bët kese du gis lumière ay ànd ak bët doog a gis ku duggoon sa néeg mu lëndëm nga buqi say bët tëj bunt yépp buqi say bët doo gis dara kon daa mel ni bët du gis kon bët ak lumière ñooy jur gis xelit noonu la mel xel dafa am foo xam ni xalaat guy jur résultat guy jur natiija bu positif xel dafa am fu mu ca mën a yem foofu mu ca mën a yem bu ko bëttee rek day jeexal tàkk du xamati fu mu jëm la Raazi doon wax rek nihaayatu iqdaami al-uquuli iqaalu wa aktharu sa'yi al-aalamiina dalaalu wa arwaaxuna fi waxshatin min jusuumina wa gaayatu dunyaana adan wa wabaalu wa lam nastafid min baxtina tuula umrina siwa an jamaana fihi qiila wa qaalu ku boyal sa xel jàpp ni moo lay yóbbu fu ne moo lay xam loolu ne moo lay xamal yàlla xamal la yonent bi xamal la lépp loo ci gën a avancé gën a dugg ci lëndëm moom la Raazi di wax ak ki mu doon moom ci xam-xam waaye nee na loo ca gën a sori rek gën a weddem doo xam foo jëm kon xel lumière bi ko yàlla booleel pour mu mën ko niital mu mën a gis lu wér saa su ne surtout lu jëm ci mbiru sunu boroom mooy lumière wahyu alquran la ak sunna wax yooyu ànd ak xel mën a gis lu wér comme ni lumière di ànd ak bët mën a gis lu leer kon xel moomu nga xam ni dafa am fu mu yem laa shakka ni yemuwaayam tax na yenn saa yi mu dégg loo xam ne du ko mën a comprendre loolu mu mënta comprendre nag bu dee alquran la wala mu doon sunna yonent bi su wér la waru jullit mooy tuumaal sa xel ak sa gàttañlu waaye li nga xam ni li yàlla wax rek kay dëgg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek kay dëgg loolu moo warub jullit waaye nag boo booyalee sa xel lu nekk nga ne il faut nga lijjanti kook sa xel ba mu yegg ci dayoom ba xel ci boppam jox la résultat ci loolu képp ku ko mas a def sa xel sànq na la képp ku mas a ndax mbir mi nag al imaanu bil xaybi la alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalaa laa budda min al xayb lislaam suñu diine ji gépp suñu borom daanaka rek ci xaybu la ko tënk lépp rek suñu borom ci xaybu la ko tënk kon di isaara ay subuhaat ak i lënt ngir sikkaloo nit ñi li nga xam ni mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nooni lislaam yi ci jamono june taxawaay woowu day faral di fes ci ñoom waaye nag li bees ci jamono jii mooy kuréel woo xam ni jullit bu xam alquran xam sunna doo am sikki sàkkani kuréel boobu nooni yàlla lañu nooni yonent bi lañu nooni lislaam lañu te mooy kuréelu ñi nga xam ni dañoo weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jumlatan wa tafsila ndax weddi sunna dafa am ñaari façon sunna sii nga weddi ko ngir jàpp ni daa wérut waaye xam nga ni yonent bi waxam sukkandikuwaay la loola moom amut ku mu dalul ci ay may yëpp yaa xam ay may pas-pas
wala yaa xam aimma ci almadahib al arbaa yaa xam aimma yi tasawuf ku ci nekk am nay xadis yoo xam ni donte wér na waaye sa ijtihaad ak sa gëstu fa mu la yeggale mooy ni wérut bàyyi sunna gu mel noonu ñépp def nañ ko ci al aimma waaye bu ñuy wax inkaaru sunna mooy jàpp ni sunna ci boppam moo dul tus du dara du xujja concerné wul jullit ñi ñooña la ñuy wax waaye kii xadis bi wér na kii nangu ko jëfee weddi na kooku amut ku mu masut a gaar ci ay may ci dayoog la leen seen ijtihaad di yóbbu waaye ki ne sunna laysat xujja ñooña la ñuy wax kon ñi weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tey askane seen bopp ci alquran bëgg it ñu tudde leen ne ñoom ñooy ñoñ alquran ñooñu bokk nañ ci ñu ñuy junj di wax ni bokk nañ ci nooni lislaam yi nga xam ne dañuy noonoo lislaam fesaluñu ko waaye nag di ko jaare ci weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaarale ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi xibaaroon nañu mel noonu comme ni ko ñëpp xamee ci xadiisu almiqdaam ibnu maadi karib ci ni jamono dana ñëw ñu mel ni ñooñu danañu am bëgg ne nit ñi nañu yem ci alquran ci lu mu digle lu mu tere lu mu daganal lu mu xaraamal nañ ci yem képp sunna ñu bàyyi ko waaye yonent bi wax ni na ngeen xam ni li yàlla xaraamal rotaluk xaraamam wala mu daganal ko rotal ko ci alquran mook li yonent bi xaraamal wala mu daganal ko ci sunnaam ñoo yem képp ñoo yem àtte fa yàlla loola it muqaddima la rek daf ñuy yóbbu ci meneen mbir mooy lan mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la nee sunna comme ni ko ñëpp xamee mooy yoon aw yoon boo demee ci muallaqaat mu nga cay wax ni min macharin sannat lahum abaauhum wa li kulli qawmin sunnatun wa imaamuha am ñu mu doon tagg ne dañu bokk ñoom ci ñoo xam ni seeni way jur seeni maam xàllal nañ leen aw yoon ndax nag nit ñu ne xeet wu ne am nañu ay yoon seen yoon yooya it am nañu ay njiit kon a sunna mooy ab tariqa ci gàttal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko man sanna sunnatan xasanatan ak man sanna sunnatan sayyi'a yoon wu baax yoon wu bon lépp dees na ko tudde sunna ci luga al arabiya alquran it baatu sunna ñëw na ci ay yoon waaye lu ëpp ca ba muy fu mu rot ci alquran yàlla da koy askane boppam ne sunnatallahi fi alladina xalaw min qabl sunna soosa nag lañu ca jublu mooy na yàlla tàmme di doxaleeg xeet ya ñu jiitu doxalinu yàlla ak jëflanteyinam ak xeet ya ñu jiitu loola la ci jublu xaaliban yenn saay mu jublu ci sunnatallahi mooy attey yàlla ci ña leen jiitu woon loola kon mooy sunna luxatan bu fekkee ne ci istilaax la nag muhaddisuun yi am na lu ñuy tudde sunna te mooy lépp loo xam ni jële nañ ko ci yonent bi yaa xam ay waxam la wala jëfam wala na mu àddoo ca la mu fekke ak ay melokaani jikkoom ak i melokaani jëmmam lii mooy sunna ci muhaddisuun yi loo xam ni yonent bi jëf na ko wala mu wax ko wala nu mu réaction ak àdduwinam ci lu mu fekke yonent bu fekkee dara xool mbir ma sax dem am lu mu fekke xool loola ba ci yàgg dem xool googu mu ko xool dem rek sunna la ndax am na lu muy tekki mooy loolu mu fekke ñu koy def wala ñu koy wax lees sañ a def la lees sañ a wax la ndax bu doon lees sañut dana leen jàgg ci loola kon yonent bi léppam ci doxinam sunna la bu fekkee ni nag ulamaul usul ñoom danañu taarif sunna wane ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy loo xam ni dañ ko toxale ci yonent bi ci ay waxam wala ay jëfam wala ay taqriraatam lu mu fekke na mu ca réagiré ci loo xam ni manees na ca tibbe atteb sharia nga gis muhaddisuun yi ñoo leen gën a yaatu taarif ndax ñoom melokaani yonent bi ci ñoom xadis la sunna la melokaani jikkoom ya melokaanu jëmmam ya lépp sunna la ci ñoom waaye bu dee usuliyuun yi lépp loo xam ne dañ koy askane yonent bi ci wax ak ki jëf
te mënuñu caa seppee atteb sharia inda al usuliyin loola du sunna. sunna rek mooy lu ñu mën a jële ab atteb lu ñu mën a taataane atteb sharia. bu dee ci fuqahaa yi comme ni ko ñépp xamee jànge ko ci téere yépp mooy loo xam ni sunu borom da ko jàngale da ko digle wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko waaye du digleeg wareef du digleeg forcé boo ko defee am tuyaaba boo ko defut bàkkaar du la ca fekk wala daan du la ca fekk loola mooy sunna inda al usuliyin waaye boo inda al fuqaha waaye boo xoolee ñoom ñett ñépp nañu taarife sunna la ñu jublu ci seen mustalax ñoom ak ci fànn wa ñuy jàngale xam-xam wa ñu bind loola yépp day wane rekk ni ñoom ñépp xam nañu ne sunna sukkandikuwaay la sukkandikuwaay la ci diine moo tax ku nekk jox ko yitte ci itaar ci cadre bi nga xam ni yow ci nga màcc nga jox ko yitte ci itaar boobu ndax xam nga ni des ci war a jële diine des ci war a jële xam-xam des ci war a jële xam li yàlla bëgg ak li mu bëggut waaye ci sunu waxtaan wi lañu jublu ci sunna ci sunu waxtaan wi mooy taarif ba ka usuliyuun yi taarifu usuliyuun yi moom lañu jublu ci sunu waxtaan wi ndax la ñu yitteel fi dëgg-dëgg mooy wane makaanatu sunna wa xujjiyatuha inda al muslimin palaasu sunna ak li mu doon xujja doon sukkandikuwaay ci diine fa jullit ñépp loola ñu yitteel te loola nag taarifu usuliyuun yi moo gën a dëppoog sunu waxtaan wi kon bu ñu nee makaanatu sunna di dayoy sunna ak palaas ba mu am ci lislaam palaas ba mu am ci at tashri' al islaami dañuy wax ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jullit ñi ñépp jullit ñi laay wax jullit ñépp musuñoo am sikki sàkk ci ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al masdaru thani li tashri' al islaami mooy ñaareelu sukkandikuwaay ci diine ci lislaam gannaaw alquran jullit ñépp nag laa wax duna istisna ndax nag ñàkk a jàpp ni sunna sukkandikuwaay la rek loola génn na nit ki ci lislaam loola génn na ci lislaam moo tax ma ne jullit ñépp dëppoo nañu ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukkandikuwaay la ci lislaam kon lii réalité la xaqiiqa la goo xam ni kenn sañu koo weddi lu dut ku génn ci lislaam wala lu dut ku texeya di noonoo yàlla noonoo yonentam yi noonoo lislaam noonoo diine ji yépp koo xam ni wuute naag li nga xam ni mbooleem jullit ñi ca ba yàlla yónnee yonent bi ba tey ci lañu ne te ku wuuteeg loola bokkatoo ci ñoom ndax nag la jullit ñi xam mooy ni yàlla kat ñaar la jox yonent bi te mooy alquran ak sunna bi ci jëkk di alquran waxi yàlla la subhanahu wa taala jamu wàcce ci yonent bi kàddu ya araf ya maanaama lépp rek ca yàlla la jóge du mbindeef jàng ko des koy jaamoo yàlla ci julli des koy jaamoo yàlla ci jàng ko noonu moom kese waaye alquran jooju it mu'jizun bi lafzihi dafa lottale kaawteef la wu yàlla defiye ñépp nit ak jinne pour ñu indi benn saar bu tolloog saarub alquran waaye kenn mësu koo man ba tey saar ba lu mu gàtt-gàtt téere la boo xam ni yàlla dafa garanti it ne wattu na ko wattu na mbind ma wattu na yaxya ba benn araf du ca rot taxriif du ca am comme nañu taxriife téere ya ko jiitu falsification du ca am loola mooy wax yu gu jëkk gi ñaareelu wax yu bi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaaji sunna yépp mooy as sunna al qawliya ak al fi'liya ak at taqririya sunnay wax sunnay jëf sunnay taqrir sunna soosu it comme niñ ko waxee sànq wax yu la gu yàlla wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola jullit ñépp dëppoo nañu ci aaya yu bari it ñooy tegtali ni sunna wax yu la ni alquran doone it wax yu jullit ñépp dëppoo ci loolu dale ko ci saxaaba yeeg taabi'una yeeg ña leen topp bañ a ñëw ci seen ginnaaw ba tey jullit ñi laay wax kon ñaar yooyu la yàlla jox yonent bi te muy ñaari wax yi ñii weddi sunna nag
danañu ñëw ci liy tegtale xujjiyatu sunna waaye ñi weddi sunna jàpp ni alquran doy na sëkk ñu mën ca jële diine alquran doy na sëkk ci doon dustuur boo xam ni xeetu yonent bi ci la ñuy sukkandiku ci seen lépp ñooña day seen wax joojaak seen xalaat googaak seen mazhab boobu alquran ci boppam moo ñëw déjjati ko kon njortu la wax la joo xam ni wax ju yàqu la tanaaqud la it goo xam ni ku ko gëm anta mutanaaqid ma alquran ku ko jàpp it anta mutanaaqid ma alquran da nga def contradiction ak alquran ndax aaya alquran yu bari ñëw nañu di leeral ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yu la gu jóge ci sunu borom subhanahu wa taala yeneen aaya yu bari ñëw nañu it di leeralat ni dafa war ci jullit mu topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen aaya ñëw di wane it ni dafa war ci jullit mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gënal ko boppam waaye it yeneen aaya ñëw di wax ni dafa war ci jullit mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen aaya yu ñëw di ne dafa war ci jullit lu ko gaar ci digganteem ak moroomu jullitam mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte seen diggante bu attee ba pare mu nangu du ci am benn contestation kon yii yépp bu ñu ko dajalee la muy dellu rek mooy ni di naqd di déjjati madhabu ñi nga xam ni dañ ne alquran kese alquran rek bokk na ci aay yi nga xam ni day tegtale ni sunna waxyu la gu jóge ci sunu boroom mooy garanti bi yonent bi yàlla subhanahu wa taala defal yonent bi ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa nee na yonent bi du wax mukk wax ci diine wax ci njàngaleem wax joo xam ni da koy teg ci bakkanam la muy wax doonu dara lu dut wax yu guma ko wax yu man yàlla maa ko wax yu ne ko waxal nanga li ko yàlla wax yu nag immaa mu doon alquran wala mu doon sunna yonent bi sallallahu wala mu doon sunnaam comme ni ñu ko waxe léegi kon laaya ji nas la texte la boo xam ni bu dog ci wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallama indi wut ci diine dara loo xam ni ci bakkanam la tegu waaye lu mu indi ci diine rek surtout ci majaalu tashri' lu mu ca indi rek wax yu la goo xam ni sun borom moo ko wax yu subhanahu wa taala imma mu doon al waxyu min an nawi al awwal te mooy alquran wala mu doon waxyun min an nawi thani te mooy sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay yi tegtale it dayoy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallama ak xujjiyatoom ne dalil la sukkandikuwaay la ci lislaam wax ji sunu boroom wax ni laqad manna allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yàlla nee na yàlla xéewal na jullit ñi defal na leen xéewal lu rëy ca ba mu yónnee ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom yonent boo xam ni saa su ne mi ngi leen di jàngal laayay yàlla te mooy alquran mi ngi leen di jàngal laayay yàlla di leen tàggat di defar seen ruu di defar seen bakkan di leen laabal waaye it di leen xamal téere ba ak xikma di leen xamal téere bi di alquran waaye di leen xamal xikma te fekkoon na lu jiitu yonent bi di ñëw ñu nekkoon ci cànkute goo xam ne cànkute gu biir la téel yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu ne yonent day jàngale téere bi di alquran di leen jàngalit leneen loo xam ni xikma la tudd danañ ñëw ci lii xikma ci waxi boroom xam-xam yi kon laaya ji dafa mel ni ak ñaan gu nangu la goo xam ni sunu borom da koo nangu ñaanu ko yonent yàlla ibrahim ndax ibrahim ba muy sanc makka ba mu ko sancee di tabax kaaba gi ba noppi dafa bokkoon mook doomam ismail di ñaan yàlla bokk na ca lañ doon ñaan rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa yuzakkihim innaka anta alazizu alhakim mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nga yónni ci sama njaboot gii nga xam ni maa ngi leen dëkkal fii nga xam ni mooy màkka bi waadin xayri zi zar'in inda baytika almuharram ndax booba fekk na ñaari doom la am ismail ak isxaq isxaqa moo nekk ak moom ca Shaam donn ko
ca liggéeyam foofa waaye yonent yàlla Ismaayil moom da ko yóbbu foo xam ni nekku fa ak moom booba it yàlla xamal na ko ni yonent yi moom ci zurriyatoom lay def ay yonent ci xeetam lay def ay yonent ci ay sëtam waaye booba jortu na ni yonent yi ci côté Ishaq rek lay ñëwee waaye moo tax mu ñaan yàlla ne ñii sama njaboot gi ma dëkkal fii yónnil ci ñoom ab yonent dëgg la Ismaayila yonent la moom xam na loolu yonent la te bu fekkee ne ci rut bay yonent sax moo kawe Ishaq ndax Ismaayila rasul la Ishaq moom nabi rek la innahu kaana saadiqa alwaadi wa kaana rasulan nabiya moom mooy Ismaayil bu dee Isxaaqa wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyan min alsaalihin moom ab nabi rek la waaye nag Ismaayil moo nekkoon nabiyan rasula li waral loolu mooy yonent yàlla Ibrahim ak yonentaam ak nubuwatoom ak njàngaleem Isxaaqa imtidaad la ci njàngale moomu dafa continuer ndax fa Ibrahima nekkoon di Shaam Isxaaqa fa la nekkoon mbir ya continuité la te lu bare bari continuité ak risaala gu yees du cay ñëw gisoo tawraat yonent yàlla yónni gannaaw Muusa yàlla ne ne moo wàccee tawraat yaxkumu biha nabiyuuna alladina aslamu yonent yi bari ci tawraat la ñu sukkandiku moo tax nabiyuuna yi moo tax duñu laysu mursaliin waaye fii nga xam ni yonent du fi ñëw yonent bari fi Ismaayil yàlla ñaan Ibrahima ñaan yàlla ne ko na nga yónni ci ñoom ab yonent moo tax dale ci Ismaayila amut benn sëtu Ismaayila bu doon rasul nabi lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon laaya ji dafay wane ñaanu nangu ñaan gi Ibrahima ñaanoon yàlla yónni ci xeetam ci jaare ko ci Ismaayil ab yonent boo xam ni bu ñëwee dana leen jàngal alkitaaba wal xikma danañu ñëw ba tey ci lii xikma yàlla it mi ngi wax ni wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikmati yaidukum bihi wattaqullaha waalamu anna allaha bi kulli cheyin alim mi ngi soññi jullit ñi ne leen na ngeen di fàttaliku saa su ne xéewal gi yàlla xéewal ci yéen ak la mu wàccee ci yéen ci kitaab ak xikma muy alquran ak li tudd xikma alquran moom ñépp xam nañ ko waaye am na leneen lu mu wàcce wa ma anzala aleykum kon ndekete am na leneen lu wàcc loo xam ne du alquran kese moo tax mu ne ak la mu wàcce ci yéen muy alquran ak li mu tudde moom yàlla xikma mu waxaat ci jeneen laaya ne wa anzala allahu alayka alkitaba walxikmata wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima dina yàlla wàcce na ci yow alquran waaye ak leneen lu tudd xikma kon foofay laaya jooju mi ngi firndeel ni am na leneen lu wàcc loo xam ni du alquran kese te ànd ak alquran mu dellu di soññi di ñaax soxna yonent bi ak ña dëkkoon ci këram ci ay jigéen wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma na ngeen sax ci di fàttaliku li nga xam ni moom la ñuy faral di jàng ci kër ga saa su ne ci biir kër gi te mooy aaya yàlla ak li yàlla tuddee xikma kon ana loola ñu daan jàng di ko jàng saa su ne ci kër yonent bi gannaaw alxuraan ana leneen loo xam ne yëg nañu ko ni ñu ngi ko fa daa jàng lu dul xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon xikma boroom xam-xami lislaam yi dale ko ci saxaaba yi ba tey dëppoo nañu ci ni alxikma ci aaya yii ñu tudd léegi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa xam sunnay wax la wala sunnay jëf la wala sunan yoo xam ni sunan taqririya la ndax yàlla subhanahu wa taala wane na ni dafa am xéewal gu mu xéewal yonent bi te xéewal yooya la ca gën a màgg mooy ñaar yii mu wàcce ci moom ana lu ñu xam lu yàlla mas a wàcce ci yonent bi gannaaw alquran ana lu ñu xam lu yonent bi daa jàng saa su ne di ko jàngal ay saxaabaam di ko jàngal xeetam gannaaw alquran ana lu ñu xam loo xam ni daan jàng ci kër yonent bi ci kanami jigéen ñi saa su ne gannaaw alquran defe naa jawaab bi leer na ñépp xam nañ ni yonent bi dara nekku foon lu dul alquran ak sunna
comme ni mu ko waxee al ilmu thalathatun ayatun muhkamatun wa sunnatun qaimatun wa faridatun aadila nee na loolay xam-xam alquran aaya muhkama wala sunna su wér su taxaw wala xam-xamu faraid boo xam ni farida aadila yonent bi neen lii mooy xam-xam kon lii rekk la doon jàngale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon amut luñ daan jàng ca kër yonent bi amut woon lu mu daa jàngale ñaar yi rekk la woon alquran ak leneen te loola mooy xadiisam kon loola yàlla wàcce ci yonent bi gannaaw alquran te di ko lënkaleeg alquran saa yuy wax buy tudd alquran loola mënut doon lu dul xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xikma mënuta doon lu dul alquran mooy nag saa yuñ ko lëkkaleeg alkitaaba di ci joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xikma ñëw na feneen wa ataynaahu alxikmata wa fasla alxitaab ci yeneen yonent waaye contexte bi ñuy waxe mooy bu waxee alkitaaba wal xikma tey wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yuñ ko dégg ngeen xam ni kon alxikma mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci ni xikma mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax imaam Shafii di wax ni xikma yeneen yàlla subhanahu wa taala dafa tudd alkitaab bari li muy tudd alkitaab mu ne sikki sàkk amul ne alkitaab mooy alquran waaye mu bari bu tuddee alkitaab bi teg ci alxikma Shafii nee na fa samitu man arda min ahli alilmi bilquran yaqulu inna alxikmata hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñ alquran boroom xam-xam alquran yi ma xam jëpp te ma gërëm seen xam-xam dégg naa leen ñuy jàngale di wax ni alxikma mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ndax li anna alqurana dukira wa utbiathu alxikma wa dakara allahu mannahu ala alxalqi bi taalimihim alkitaba walxikma fa lam yajuz an yuqaala alxikmatu huna illa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalika annaha maqrunatun bilkitab waxi imam Shafii la nee na ndax alquran tudd nañ ko ci aaya yii toftal ca alxikma yàlla wane ni dafa xéewal ay jaamam ci jàngal leen kitaab ak li mu tudde xikma nee na kon kenn munta xalaat daganut benn yoon ñu jàpp ni xikma lenn la lu dul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul sunna yonent bi ndax moom la ñu lëkkaleeg alquran te yonent bi xamee su ko menn njàngale lu dul alquran ak sunna mu ne kon amut sikki sàkk ni alxikma mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci laaya yi feddali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam ba tey waxyu la mooy yàlla subhanahu wa taala fa muy waxe ni walaw taqawala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bilyamin thumma la qata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu xaajizin yàlla nee na yonent bi kat ci lii ma koy jottali loo ak leeral yi ma ko koy leeral loo bu ma waxaloon as lëf ci ay wax ju tuuti donte xaraf la yàlla nee na bu ma ko yonent bi waxaloon dollil ma ko wala mu wàññil ma ko danaa jàpp ci loxo ndeyjooram te danaa dagg bu mu xolam bu ma yonent bi sosaloonu xaraf rek ci dolli ko ci sama téere bii ci dolli ko ci li ma koy digle mu wax ko ci dolli ko ca na muy leerale lii ma koy digal muy téere bi lum ma dollil lum ma waxal te waxuma ko donte nisfu xarfu la sax yàlla nee na danaa jàpp ci loxo ndeyjooram dagg bu mu xolam isaan Qaadi Iyaad nee na orma gi yàlla jox yonent bi nee na day feeñ ci ba ci laaya ji waaw day feeñ ba ci laaya ji danaa jàpp ci loxo ndeyjooram dagg bu mu xolam te fu bari ci ñenn ñi yenn saay buy wax fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu nu neen suñu borom dana ko waxe waaye fii nee na orma gi tax na waaw mu ne danaa jàpp ci loxo ndeyjooram dagg bu mu xolam waaw ndeysaan mi ngi waxati feneen ne bokk na ci orma yooya it ne nit ki bu tooñee bu defee lu mu warta def da nga koy yedd ba pare jéggal ko waaye yàlla daa jéggale ba pare doog a yedd afa allahu anka lima adinta lahum waaw da koo jéggal doog ko yedd ci li nga xam ni waru ko woon a def kon laaye ji nga gis ni dafay leeral moom tamit ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax dara ci lu aju ci diine
ci lu aju ci lañ ko jàngale lool lu dut ni lu ñu wax yu ci moom la ndax bu waxoon lu dut lu ñu wax yu ci moom yàlla jëflante kook moom waaye gis nañu ba te yonent bi nekk fi ba jóge fi yàlla la mu ko doon dànkaafoo defu ca dara lam yaxud bi yaminihi wa lam yaqta minhu alwatin loola ki lu dut ni mi ngi koy dimbali di ko dooleel di ko kañ di ko sagal ba ni mu fi jógee kon loolu la muy wax la muy wane mooy ni mu fi nekke ba ni mu fi jógee lu mu fi def rek lu mu fi wax rek lu mu fi jàngale rek ci wax yu la ko teg kon laaya ji loola lay wane bokk na ci ba tey laay yi jàngale ni sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sukkandikuwaay la ci sharia li yàlla wax ne alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim yàlla dafay tagg ñi nga xam ni ñooy ñii topp yonent bi ñi nga xam ni yattabi'una ar-rasula an-nabiyya dañuy topp yonent bi topp nag ci wàllu arab dafa am ñaari baat yu arab di jëfandikoo te ñu xaw a jegeyoo te fekk wuute na mooy at-taa wal ittibaa bu dee at-taa topp ndigal lay tekki bu dee al ittibaa topp rek lay tekki wala roy ndax at-taa laa takunu illa ba'da al amr ñu digal la nga jëfe doo wax ni ittabaatu da nga naan ataatu amrahu waaye gis sa royuwaay mu def nga def ni moom loolu ittibaa lañ koy tuddee kon lii mooy différence bu bayna taati wal ittibaa moo tax ñëw na ci alxuraan ay yoon yàlla ne atiiu llaaha waaye ittabiu llaaha ñëwut ci alxuraan ndax yàlla du suñu royuwaay waaye ittabiu rasula ñëw na ittabiu wattabiu nuur alladi roy ci alxuraan yooyu yépp ñëw na loolu mooy war ne différence u at taa wal ittibaa te yépp muy taa ak ittibaa yàlla daf ñu joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ci ay ndigalam waaye it ci roy ko topp ay jeexitam moo tax yàlla ne ña nga xam ne dañuy topp yonent bi nga xam ni yonent bi bu mënta liir la munta bind yonent bi nga xam ni fekkoon nañu ñu xibaar yi mbiram ci tawraat fekkoon nañu ñu xibaar mbiram ci linjiil yonent bi nga xam ne daf leen di digal lu baax di leen tere lu bon di daganal lu teey lu lew di xaraamal lu bon ashaahid ci laaya ji mooy dafa jox ndigal li ci boppam da ko askane yonent boo xam ne day digle lu baax yaani mustaqillun bil amri bil maaruf day digle ñu koy topp waaye day tere ñuy bàyyi la mu tere yonent la boo xam ni yuxillu wa yuxarrim day daganal di xaraamal kon loolu lañ cay déggee mooy ni yonent bi fan lay xaraamale fan lay daganale ci sunna kon sunna day xaraamal di daganal waaye léppit day delluwaat doon wax yuy sunu borom subhanahu wa taala kon laaya ji day wane sunna dayo bi mu am ak fa ka sunu borom teg ndax comme yonent bi am na istiqlaaliya bil amri bil maaruf wa nahyi anil munkar ci loo xam ni ñu rotul ci alquran sunna am na it istiqlaaliya ci taxliil ak taxrim ci loo xam ni ñëwut ci alquran ndax lan ndax sunna waxyu la ni alquran doone waxyu ba tey sunu borom mi ngi wax ni qaatilu alladina laa yuminuuna billahi wala bil yawmi al axir wala yuxarrimuuna maa xarama allahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaqi min alladina utu lkitaaba xata yutu ljizyata an yadin wa hum saaxiruun yàlla neen ne xeex leen ak ñi gëmut yàlla gëmuñu bis pénc yi yàlla xaraamal ak yonentaam duñu ko xaraamal kon ndekete yàlla day xaraamal waaye it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xaraamal li yàlla di xaraamal te yaxal ko ci alquran ak li yàlla xaraamal jaare ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xamal ko nit ñi te sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
lañ koy askane ay waxam la donte wax yu la goo xam ne dafa jóge ci sunu borom subhanahu wa taala kon nga gis laaya ji sunu borom waxul ni wala yuharrimuuna maa xarama allahu fi lquran waxul nit ni wala maa xaramahu alquran yàlla waxul ni duñu xaraamal li yàlla xaraamal ci alquran waxul ni duñu xaraamal li alquran xaraamal waaye dafa ne duñu xaraamal li yàlla xaraamal ak yonent bi kon loolu it dalil la ni yonent bi it mën na xaraamal ci sunna waaye nag ci loo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ko ko wax yu kon gis nañu ni ñaari façon yi xaraamal am na façon yi xaraamal gu yàlla xaraamal ak goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xaraamal li yàlla xaraamal nag bari na ñëw na ci alquran waaye yi yonent bi xaraamalit yu ci bari day doon ay dolli ci alquran nga xam ni aslu ba day ñëw ci alquran lu mel ni xeeti lekk yi waaye it kadalika am yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko yàlla xamal am na yu mu xaraamal te fekk na ñëwul ci alquran lu mel ni mbaam sëf ak yu mel noonu bu ñu delloo nag ci laaya yi nga xam ni aaya yu bari la lool yooye ñu ci tànn danañ ci fekk ay dalaalaat ay tegtal yu bari yoo xam ni bu ca ne dafay feddali ci ni dañu war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii di feddali di def topp yonent bi ni mooy topp yàlla yii di def ni topp ndigalu yonent bi mooy topp yàlla lii di wane ni ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana la sopp yooye yépp dafay tegtale ni sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxyu la gu jóge ci sunu borom subhanahu wa taala ndax bu doonul woon ni waxyu kon topp ndigalu yonent bi du doon tilqaiyan topp bi yàlla laa bu dañu delloowaat ko ci alquran càmbar ko ci ba xam ni lëkkaloo naag niroo naag li di yonent li yàlla digle wala mu tere ko mu doog a doon topp yàlla waaye yàlla dafa itlaaq topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla subhanahu wa taala yonent yi mu yónni yépp la mu sàkk woon mooy ñu topp seeni ndigal wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah nee na musumaa yónni yonent lu dut rekk ni damay soññee ci ñu topp ay ndigalam waaye topp ga ñuy topp ndigalam ci ndigalu yàlla la tegu yàllaa leen digal ci ngeen topp ndigali yonent yi naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla jagleel ko ci aaya yu bari ni dañu war a topp ndigalam ba wax ni lépp loo xam ni ndax maa dafay taamim min siyagil umum wa maa ataakum lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na leen ko wa maa ataakum rasulu lépp lu leen yonent bi indil ci ndigal jàpp leen ci wa maa nahaakum anhu lépp lu mu leen tere bàyyi leen ko ndax bàyyi tere yeeg jëfe ndigal yii leen yonent bi di digal ak a tere loola nag la muy wane mooy ragal ngeen yàlla te da ngeen war a ragal yàlla te ngeen xam ni yàlla ku tar ak mbugal la nga gis ni laay alquran yi ñëw na ci ba tey takraar fi atiu llaha wa atiu rasul pour wane ni rek nañuy toppe yàlla noonu la ñuy toppe yonent bi waaye ñëw na ci it atiu llaha wa rasul nga xam ni takraarul baatu atiu ji loola dafay wane ni kon topp yàlla mooy topp yonent bi bee dafay wane ni nañuy toppe yàlla ci ndigalam ak i tereem noonu la ñuy toppe yonent bi ci ay ndigalam ak i tereem bi nga xam ni atiu llaha wa rasul la indi loola it dafay wane ni topp yàlla mooy topp yonent bi genn topp la genn topp gi lan ci seeni ndigal bokk na ci ba tey laaya yi wane topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fi sunu borom di wax ni wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula laallakum turhamun na ngeen taxawal julli na ngeen joxe azaka waaye topp leen yonent bi ci na muy julli ak na muy joxe azaka topp leen ak taxawal leen julli waaye joxe leen azaka waaye taxawal julli googoog joxe azaka googu topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci na mu koy defee moo tax mu teg ci wa atiu rasula laallakum turhamun bokk na ci ba tey yi wane al alaamaat al faariqa bayna al mumini wa gayri al mumin wal munafiq aw al kaafir daf ca bokk mooy nangul yonent bi ci lépp loo xam ne daf ca àddu dafa am saxaabi bu tudd xaatib ibnu abi baltaa dafa mas a joteeg az zubayr
Zubayr di doomu bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a joteeg moom ci seeni tool dafa amoon dig ndox ma nag bu Zubayr di roose da daan verser ndox mi mu jëm ci toolam bu noppee mu bàyyi ubbi van bi ci misaal mu dem ci toolu Xaatib ñu jàppante ci loolu daje ca tool ya ku nekk bëgg a roose di ca njëkkante waaye fekk na balluwaayu ndox ma ci toolu Zubayr la nekk ba ñu xuloowee jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi àtte bañ ko expliquer na mu demee wax ko na tool ya bindoo ak balluwaayu ndox ma yonent bi dafa ne Zubayr léegi yow da ngay njëkk a roose boo roosee ba noppi nga verser ndox mi bàyyi ndox mi ubbi diggante bi mu dem ca toolam moom. Xaatib ne ko waa dafa doon sa doomu bàjjen moo tax ngay àttee nii loolu la ko toon ndax Zubayr doomu bàjjen yonent bi la Aatika moo ko jur bintu Abdul Muttalib mu ne ko daa doon sa doomu bàjjen moo tax ngay àttee nii ci la laa suñ borom wàcce aaya ji falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima yàlla ne seen gëm yàlla seenu doonu jullit du wér mukk lu dut nii lu xew ci seen diggante dañ la koy indil nga àtte ci te boo ci àtte ba pare kenn du ci am sikki sàkk ku ci am sikki sàkk gëmatuloo yàlla ku ci am sikki sàkk génn nga ci lislaam kon lii day wane ni àtte bi yonent bi mu doon àtte ci diggante Zubayr ak Xaatib ibnu Abi Baltaa ndax alquran yaxal na ko ndax ñëw na ci alquran kon am na leneen lu ñuy toppe yonent bi nga xam ni ku ca wuuteeg moom doo jullit loola moom nekkul lu ci bari nekkul ci alquran kon laaya ji day wane loolu ba tey yàllaa ngi wane ci beneen aaya ci même maanaam yi di wane ni li yonent bi àtte ci la muy àddu képp ku ko nanguwul yow yéefar nga ci diggante bu mu mën a doon wa yaquluuna amanna billahi wa birrasuli wa ataana thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bilmuminin wa ida duu ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum ida fariqun minhum mu'ridun yàlla nee na bu ñu leen ñoom ñu ngi sax ci ni gëm nañu yàlla gëm nañu yonent bi ñu ngi wéy ci topp ndigal waaye ànd ak loolu am na ci ñoom kuréel woo xam ni bu ñu jógee foofa dañuy dëddu wane gannaaw ba ñu waxee ni gëm nañu yàlla gëm nañu yonent bi te fekk na duñu ay jullit lan moo tax duñu ay jullit ndax bu ñu demee ci yonent bi bu ñu leen woowee pour ñu dem ci yonent bi pour mu àtte leen ñu gàntal du ñu nangoo dem ci yonent bi ndax mu àtte wala bu leen yonent bi àttee du ñu nangu àtte ba yàlla nee na du ñu ay jullit donte nee nañu ay jullit lañu ana ya yonent bi daan àtte seen diggante ndax mi ngi ci alquran nekkul ci alquran te yooyaa tax sunu borom ne ku nanguwul àtte yooya yow doo jullit kon aaya yii dafay wane màndarga la alaamaat faariqa bayna al imaani aw bayna al mumini wal kaafir kon ñàkk a nangu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi rummatiha kulliyan laa shakka ni képp koo xam ni loola mooy sa manhaj anta murtad wa kaafir wa xaarijun min al islaam ku ne sunna yonent bi jumlatiha wa tafsiliha laysat xujja fa anta kaafir yow yéefar nga génn nga ci lislaam ak koo mën a doon kon wax nañu bu ñu waxee ni nag sunna yonent bi xujja la comme alquran loola tekkiwul ni dañoo yemale sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran duñu benn alquran moo kawe sunna yonent bi moo ko gën waaye da ko gën ci xaysiyaat ni sunna muuxan ilayhi ila dañ ko wax yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon waxyan matluwan sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko wax yu waaye mu doon wax yu boo xam ni annabi huwa alladi yu'abbiru wa yubayinu biha alwaxya almatlu loola farq la baynahuma beneen bi alquran yutaabadu bi tilawatihi wa sunna qiraatu mujarrad qiraati sunna laysa laa yutaabad bi mujarrad qiraati sunna donte alamalu bi sunna ak jaamu yàlla la bokk na ci li leen teqale nga xam ne alquran ko ci kawe mooy alquran mu'jizun bi lafzihi lil bashari kullihim bi xilaafi sunna bokk na ci alquran laa tajuuzu aw laa tajuuzu riwaayatuhu bil maana wa sunna tajuuzu riwaayatuhu bil maana bi dawaabiti riwaayati wa shuruutihi alquran deesu ko solo ci maanaam waaye sunna mënees na koo def ci ay charte
bokk na ci alquran laa yajuuzu an yamassahu illa almutahharun kenn du ko laal bu dut boo laabee téeréb sunna mënees na ko laal donte laabuloo kon yii yëpp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën alquran moo ci kawe alquran moo ci kawe sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam amma nag bu fekkee ni jëfe leen ñoom ñaar ñoo tolloo képp alquran rawewu ko dara ñoo ci tolloo képp rawewu ko dara beneen bi ba tey ñi nga xam ni ñoo ne alquran doy na leen ba duñu sukkandikoo ci alquran duñu sukkandikoo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innama yaktafuuna bil qurani faqat ñooñu ala kulli xaal comme ni ñu ko waxee képp koo xam ne ankara sunnata inkaaran kulliyan fa anta kaafirun murtad wa xaarijun min al islam loola nag la koy waral mooy ni comme ni ñu ko waxee yàlla dafa ne alquran la jox yonent bi ak sunna lépp doon waxyu kilifa yi fi jaarit di doon kilifa yi aimatu tasawuf ñoom ñéppit kadalika taxawaay woowu la ñu amoon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon ni xujja la gëmoon palaasam nangu woon ko palaas bi mu amoon ci lislaam gëmoon ni gannaaw alquran sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam min xaytu alsharaf wal martaba waaye min xaytu al ixtijaaj fa sunna mislu alquran boo demee ci alimaamu Shaatibi mi ngi koy wax ci al-i'tisaam bi muy wax ni fa awalu cheyin banaw alayhi tariqatahum ittibaau sunnati wa ijtinaabu ma xaalafaha nee na nitu tasawuf yi aimatu tasawuf seenug tasawuf fañ ko njëkk a tabaxe mooy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moytu lépp lu wuuteeg sunna ak moytu lépp loo xam ni dafay wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna cheikh al xadim amoon ci taxawaay boo xam ne taxawaay wu fes la musuta jeng an nahji sunna benn yoon wax na ko ci loo xam ni ku ko seppi woon ci ay bindam aw ma sikki sàkk ni qad tasfu laka minha ak qarib min alf bayit lu jege junni bayit mën nga koo seppi ci mbindi sëñ bi yoo xam ni bu ca nekk day soññee ci mooy ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiis al Mustafa huwa sawaab wax na it banaytu taatiya bi ittibaa'i bi dikri wal xadiisi wal ijmaa'i jaamu yàlla am yépp nee na ci lii la ko tënk wax na it lastu azaalu abudullah al jalil ila mamatiya bi sunnati rasul nee na du dañ mukk di jaamu yàlla waaye jaamum yépp mi ngi ko teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it man talaba al wusula lil jalili fal yactasim bi sunnati rasuli képp ku bëgg a yegg ci yàlla amoo wenn yoon woo mën a jaar ba yegg ci moom lu dul ni da ngaa ànd ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ci wax na it ci ñaan yàlla subhanahu wa taala ci dëkkam bii di Tuubaa ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaran lirtiqaa wa maslakan li subul ittibaa'i wa matrakan li subul ibtidaa'i maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ko këru dëkkub sunna loola yépp ñaan na ko waj'alhu daaban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i def ko mu doon dëkk boo xam ne dëkkub mooy ci sunna la dëkkub topp sunna la waaye bu mu doon dëkkub sos yu bokkut ci sunna bokkut ci diine yii mooy nekkoon mawaqif ñi nga xam ni mooy nitu tasawuf wa ala rasim cheikhuna cheikhul xadim ci soññee ci mooy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weesoo loolu ñu tudd ci njëlbeenu waxtaan wi ñi nga xam ni ñu ngi leen di tuddaay alquraaniyuun nga xam ne nee nañu quraan rekk doy na ci ñu mën a jëfe sunu diine mu doon wax joo xam ni jamonoy saxaaba yi na xam am nañu daan weddi benn sunna chia yi am nañu cay weddi ay sunna waaye chia yi weddi wuñu sunna kulliyan dafa am ñu nangu seeni riwaaya ci yonent bi mooy ñi àndoon ak Ali ñi àndul woon ak Ali ñu weddi seeni riwaaya ndax nee nañu màndootuñu fa ñoom kon chia yi nag radduñu sunna raddan kulliyan dañoo radd sunna yi nga xam ni ñi àndul woon ak Ali moom la ñu solo waaye ñi ànd ak Ali la ñu solo ci sunna chia yi nangu nañu ko naka noonu xawaarij yi musuñoo weddi sunna kulliyan dañoo weddi ña nga xam ni ñoo ñëw ci asxaabu taxkim waa kër Muawiya yeeg ak ñi ànd ak Ali
ñooña la ñu weddi lépp lu ñu solo ndax jàpp nañu ni maandoo tuñu waaye mutaqaddimu alwafaat ci saxaaba yi kaanu yaqbaluuna sunanahum sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li lay wan dayoom di radd quraan yu ni mooy ni yàlla subhaanahu wa taala daf laa digal ne la jullil kon julli googu la shakka ni sun farata la gu dëgër lool waaye nañuy jooxee julli yooya ca rakka ya ca waxtu ya alquran jàngalewu ko kon julli dafa war ci mukallaf ngir yàllaa ko waral ci moom pour nga xam ni dayoy sunna mooy waaye jëfin wa loola yàlla waral ci moom nañu koy defee yonent bi moo ko jàngale ndax man nga teqali jëmmi ndigal loola ak jëmmi jëfin ga amul différence ndax ndigal la mooy jëfin ga jëfin ga mooy ndigal la ndigal la yàllaa ko joxe jëfin nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale kon julli ku bëggoon a julli ne da ngay sukkandiku ci alquran da nga am téeméeri façon yi julli yu bokk jamono yi la dajale naa juróom benn façon yi julli quraan yu ni ci vidéo dale ko ci sunu quraan yu nu Sénégal yi waaye boobu moom ñoo ci gën a jege sunna ñoom daanaka rek ay sunni lañ ñoom daanaka rek sunu quraan yu nu Sénégal yi ndax danañu def takbiratul ihram danañu jàng fatiha teg cib saar ci ñaari ràkk yëpp loolu xaw ma fu mu ne ci alquran jàng fatiha teg ci saar ci ñaari ràkk yëpp danañu rukoo ca rukoo ga ñu ne ci subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi loolu de xaw ma fu mu ne ci sunna ci fu mu ne ci alquran bu ñu siggee ndax am alquran diggale na sujoot diggale na rukoo waaye ndax diggale na siggi waaye quran yoonu Sénégal yi ñoom dañuy rukoo it si dañuy rukoo ba pare siggi googu war nañoo wax fu mu ne ci alquran bu ñu sujootee it dinañu wax subhaana rabbiyal a'la loola it war nañoo xamal fan la ne ci alquran kon quran yu Sénégal yi moom jege nañu sunna lool yal na leen yàlla xëcc ñu del siwaat ci sunna yeneen quraan yu ni nag bu ñuy rukoo ñoom nee nañ gannaaw takbira lu la neex ngay jàng ci alquran ñooñu gën a radical ci seen quraan ya waaye booy rukoo nee nañu mooy romb ga ngay rombaale rukoo sujoot romb googu ci boppam mooy war kaw amul taxaw ndax mënoo jóge ci kaw rek taxaw rek rëppeel waaye da ngay jaar ci diggante boo xam ni da ngay sëggaale booba moo tudd ar rukoo am na quraan yun yoo xam noonu la ñuy jullee waaye am na quraan yun yoo xam ni seen julli sujoot lañ koy tàmbalee rukoo lañ koy tàmbalee sujoot ñoom sax nee na ñun loo tàmbalee baax na sujootal boo paree rukoo wala nga taxaw boo paree rukoo boo paree sujoot yooyu yëpp am nañ ci juróom-benn xeeti julli yoo xam ni jël nañ ko ci ñoom ay julli yin yu bokkul leneen li ci topp te ñu bëggoon leen ko laajit mooy julli moom laa shakka ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale waaye li ma bëggoon a xam mooy aj ndax yàlla subhanahu wa taala daa digle aj waaye it aj ga mu digle amul benn aaya bu ñëw ci alxuraan ne wax weer sàngam ngeen di aj amul waaye xam na nit aj tax am na taxawaay am na lu tudd lu ca yàlla digle lu tudd lu barab bu fa ne bu tudd arafaat arafa it am na lu ñu fay def lu tudd ifaada ban bis lañ koy def ñun day ahlu sunna xam nañu ban bis la ñuy taxaw arafa waaye ñoom ban bis la ñuy taxaw arafa ñoom ndax yàlla nas na ci bis sàngam juróom-ñeenteelu fan ci weeru dul xijja dem leen taxaw arafa ndax ñëw na ci alquran defe naa ñëwul ci alquran wa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almashari alxaram mashari alxaram googu nga xam ni yàlla digle na ne nañ fa dem tudd fa yàlla fan la ne ak ban bis lañ fay dem ak ban waxtu lañ fay dem aj ci boppam weer ya ñu koy def ndax yàlla wax na ci alquran inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ardi minha arbaatun xurum weer yooya yan weer la ñun day xam nañu yan weer la ndax yonent bi jàngal nañu ko xam nañu yan weer la waaye ñoom quraan yooyu al ashhurul xurum nga xam ne aj ci la war a ne ana yan weer la alquran fan la nas ala asmaai tilka al ashhur waaw fan la nas turu weer yooyu aj ban bis lañ koy tàmbali boo demee tawaaf booy tawaaf kaaba ga wal yatawafu bil bayt al atiq ñëw na
ñaata yoon lañ koy def ñoom bu ñuy tawaaf ñaata yoon la ñuy tawaaf kaaba gi ak bu ñuy tawaaf nan la leen di kaaba gi di féetee ndax yooyu ñëw na ci alquran càmmoñ la leen di féete wala ndeyjoor ndax ñëw na ci alquran inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima tawaaf de defe naa dafa mel ni mooy wër bu ñu demee ñoom safa marwa fan la ñuy wër ak nan lañ koy wëree ak ñaata yoon lañ koy wër kon defe naa laaj yi day laa leen di laaj defe naa borom ñun ahlu sunna day ñi nga xam ni gëm nañu sunna jàpp ni xujja la amuñu problème ci laaj yi am nañuy tontom ndax ka ko tontu mooy yonent bi nga xam ni moom la yàlla tontuloo yi nga xam ni ay ndigal yu mu tënk la ci alquranul karim tontu nañu ci leer na xam nañu ko ñoom nag yonent bi ci boppam li tax ma leen di traité ni ndax lu may moytu la saa su ne ak takfiir waaye ana laa ataradat fi takfiirihim takfiir moom dama koy moytu ci samay kàddu waaye ñoom laa ataradat ci ni laysu bi muslimin ndax lan yuriduna an yufarriquna bayna allahi wa rasulih bëgg a teqale yàlla ak yonent bi seen doxin wii man jàpp ma ni dara gën naa kawe yeb yonent bi ci seen doxalin wi ndax yàlla dafa yónni yonent bi jox ko alquran am ay ndigal yu mu ko sant ci biir alquran sant ko jullit ni waa ndigal yooyu ana nu ko yonent bi daa joxe nan la yonent bi daan defe ndigal yooya ndax nag daan na ko def la chèque ndax moo ca jiitu nan la ko daa defe bu dee am na mu ko daa defee ndax na mu ko daa defee ñoom nañ koy defe benn la bu dee ñoom d'accord nañu ni donte du benn ndax ñoom alxuraan yonent bi yoonam nekkul ci alxuraan yonent bi da koy defee na mu ko bëggee ñoom ñu ko def nañu ko bëggee ku nekk na nga ko déggee rek bu dee loolu kon loolu foofu la yebal kon loolu wàcce yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama ci mission bi nga xam ni moom la ko yàlla dénkoon ci mu leeralal nit ñi la yàlla wàcce ci moom kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge fi bàyyi fi alal aqal juróom-ñett fukki junni saxaaba alal aqal ci li nga xam ni waxees na ko am na ñu ne ëpp na loolu dem na ba ñaar fukki junni ak ñaar fukki junni téeméeri junni ak ñaar fukk ñooña ñépp jële ci yonent bi am njàngaleem may wax ni jullit ñi ci àdduna dafa mel ni am na ci yoo xam ne jullit ñi wuute wuñ ci benn yoon julli juróom amut jullit yu ci wuute ci àdduna julliti àddina bi yépp dëppoo nañu ci julli juróom julliti àddina bi yépp dëppoo nañu ci weeru koor gii julliti àddina bi yépp dëppoo nañu ci aj bis ya ñu koy def ak place ya ñu koy defe lu dul quraani yuun yooyu la waral loolu mooy nit lu mat juróom-ñett fukki junni nit ñoo jële jëfin yooya ca yonent bi jottali ko mbooloo mu leen ëpp ñoom mbooloo moomu jottali ko ñu leen ëpp ñoom ñu koy jottalante ba yegg ci lu mat milliards yi nit yoo xam ni noona la ñu xamee jëf yooya yépp ci wàllu toxal di ko toxalante di ko jëlante ba jullit ñi toll fi ñu toll ci àdduna kon moo tax képp ku jàpp ni sunna yonent bi du dalil donte waxuloo ko yow ci sa bopp tukaffiru almuslimina min laduni saxaaba ila al yawm ndax li fi jaar junni at ak ñeenti téeméer ak lu topp ñoom ñépp kaanu ala gayri hudan ci seen diine nekkuñu woon ci njub xamuñu alquran xamuñu woon li yàlla bëgg xamuñu li yàlla tere ku nekk dañ daan doxe rek ci noo xam ni imma banu umayyata leen ko dicté wala banul abbas leen ko dicté ndax noonu loola la ñuy laye kon waxtaan yi moom toujours nii lay demee da ngay indi loo xam ni la nga bëgg a wax yëpp da nga koy mujj tënk waaye daal fa ñuy tëje rek mooy xamle ni daal alquraaniyuun mbooloo lañ moo xam ni ku yabu moytu leen ndax seen alquran nañu jëflanteeg moom dañu cay seppi lu leen neex mooy ci aaya yooyu ma faratna fil kitaab min shay dafa mel ni aaya boobu lañ gën a fonk ci aaya yi atiu llaha fi in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin mooy aaya ñu gën a fonk ci aaya yi attabiu illa ma yuha ilayya yii mooy seen aaya léegi nag bu dee loola mooy ndigal li kese moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam taatuhu ban njëriñ la amati dañ
wax topp leen alquran rek topp leen yàlla topp alquran mu yem ci képp kon taatu rasul sallallahu alayhi wasallam moom am na lu mu daa def yemu daa def naka la ko daa defee ana ñi ko fekke woon ndax dañ ko daan roy ci moom wala dafa am keneen ku gën a yella ñu roy ko ku dul yonent bi roy leen ñoom ñii moo gën a yella roy yonent bi ala kulli xaal yàlla nañu yàlla musal ci nixal yu mel nii ak tawajjuhaat yu mel nii te ñoŋalal ñu sunu diine wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci waxtaan wu am solo wi am na solo lool wax dëgg yàlla ndax ni nga ko leeralee ak lay yi nga ci indi ci alquranul karim lay yi nga ci indi rek ci xel dafay tegtale ci ne sunna moom xujjiyaam ak jëfandikoom ak nekk aw layam loolee ab jullit di ci sëkk sàkka ci tàmbali leeral nga importance boo xam ne nii thème bi am na ko rawatina ak fi jamono toll ñu ngi ko doon dunji léegi bi ñuy tàmbali bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne nit ñi dañuy laam-laamee ci ne ndax sunna aw lay la wala du aw lay su boobaa yey na ci muqaddamatul xidma yey na ci jumaa ji ñu def fi waxtaan wu mel nii ngir wane ne sunna aw lay la bu ñu war a jëfandikoo nga leeral ci biir ci biir waxtaan wi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk ki tëj yonente gi alquran nekk téere bi mujj wàcc ci moom nga xam ne boobaak léegi junniy at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak lu topp beneen téere wàccaatut diir bu toll noonu loole dafay wane ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla waxloo rek ci alquran mu jottali ko waaye loolu yàlla da ko lëkkaleeg laneen ci ay aaya yu bëri yoo xam ne tudd nga ko muy al xikma wax nga ko léegi ci ne suñ borom dafay tudd fu bëree bëri ne yàlla moom ma wàcce ci yonente bi alkitab wal xikma waaw googu ci ñuy jàng ndax wa xam nañ ko xam nañ ne kon ñaari bokkul parce que dañ ko ci ataftu bokkul buñ ne diw ak diw ñëw na dañu xam ne ñaareelu diw yi moom du diw bu njëkk ba waaw ci arab buñ ne jaa abdul ahad wa shuaybu dañu xam ne kon shuaybu moom bokkut ak abdul ahad kon yàlla bu ne maa wàcc ci yow alkitab wal xikma jooju nga waxaat léegi ci biir waxtaan wi leeral ci ne ñoom soxna yonente bi yàlla da leen a diggaloon ñuy jàng xikma jooju ci biir kër yonente bi xikma jooju lan la nga leeral ñu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga ko leeralee waaye léegi ëppaat solo ci waxtaan wi mooy da nga leeral ci ne xel dafa am fa mu yem maanaam xel dafa am xadd ñu ëpp nag ci ñu sànku ci seen diine booyal seen xel moo tax ñu sànku ci diine am xel dañ koy tënk suñu diine ji diine gëm la ci loo gisul gëm la ci xaybu gannaaw bismillahi rahmaani rahim alif lam mim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil xayb muttaqoon yooyu ñu ragal yàlla melo bi mu leen njëkk a jox mooy yuminuna bil xayb dañoo gëm lu ñu gisul ñi ëpp nag ci ñuy weddi sunna ak ñu koy diingat dañoo bëgg rek boyal seen xel boyal googu nag ñu boyal seen xel mën na leen yóbbu ci ak cànkute al imaamul Ghazali bind na ci téere al munqidh min ad dalal ci téereem boobu wax na ci ne xel dafa am limite comme ni nga ko leeralee léegi mu joxee bët comme exemple ci ne yi ñuy yëgee yi ci ëpp doole mooy gis mooy bët mu ci ëpp doole daane man léeg-léeg sama bët wax ma lu dul dëgg daane ndax léeg-léeg ma xool ak ker sama bët ne ma ker gi doxul fekk ne mi ngi dox alam tara ila rabbika kayfa madda zil daane léeg-léeg ma xool asamaan gis benn biddiw wala gis jant bi sama bët ne ma jant bi dafa tuuti wala biddiw bi dafa tuuti fekk ne biddiw wala jant bi mu ëpp suuf si ay yoon dama kon mënumaa yéegee ci loolu mais kon li may amee am yaqin dëgg mooy damay dellu ci nubuwa mooy damay dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga leeral tamit ci ne noonu lislaam yi bu yàgg ba léegi ñoom ñoo fiy nekk rek bëgg a sikki sàkkaloo nit ñi ci sunna loolu la ma nga tàmbalee woon te nafiq ya nga xëy ne ñoo jamono moonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar yi jamono moonte moom loolu nag di wëyi ba fi ñu toll ñooñu bokk na ci seen liggéey ba
ëpp solo bi ñuy def mooy fexe ba mabbu sunna waaye rawatina fexe ba mabbu ñaari keno ci lislaam xam ne bi ñu ko mabbee jullit ñi juróom-ñetti fukk bu ñu ko jëloon ci téeméer maanaam 80% suñ ko jëloon suñ ko xaajoon ci suñ diine ji duñ ko jëfandikoo ci muy fexe ba mabbu Buxaari yi mabbu Abu Hurayra radiyallahu anhuma loolu moo nekk seen liggéey ba ëpp solo bi ñuy def tey da ngay jàng ci yenn téere yi ñu bind aksara Abu Hurayra am na ñu ciy bind téere lañ bëgg mooy mabbu ko mabbu xadiisam yooyu noonu am na ñuy bind ci Buxaari yi fexe ba bëgg ko mabbu ñu xam ne ñaari téere yooyu bu ñaari ñooñu bu ñu leen mabbee bu ñu mabbee Abu Hurayra mabbu imaamul Buxaari yi su boobaa moom ñun diine ji ñu jëfandikoo daanaka bu ñu ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaje moom duñ ko mën a jëfandikoo ci nga leeral tamit ci ne sunna nekk gum nekk xujja nekk aw lay loolee mën nañ ko jël ci ñaari xaaj bu njëkk bi mooy ab xadis mën naa daif ci borom xam-xam bii mu bañ ko jëfandikoo kookee weddiwul sunna moo tax léeg-léeg nit ñi di jaawale def amalgam di jaawale naan kat diw sàngam jëfandikoowul xadis sàngam fekk ne kooku xadis ba dafa lompañ ca moom mais moom weddiwul sunna jumlatan wa tafsilan waaye nag ñuy wooyee seen bopp tey fi nga mujjee alquran di yoon ñoom moom dañoo weddi sunna lépp kon loolu lu jar a bàyyi xel la ab xadis bu doyee di ci benn borom xam-xam mu bañ koo jëfandikoo loolee tekki wut ne borom xam-xam boobee dafa jëfandikoowul sunna waaye xadis boobee la jëfandikoowul ci ay ci xuduud ya nga xëy ne moom la ko xam-xamam jox ijtihaadaatam góorgóorlu ba gis ne kat xadis bii nii moom wérul ci moom bañ ko jëfandikoo loolee ca la yam waaye moom dafay jëfandikoo sunna def ko xujjaam nga leeral tamit ci ne borom xam-xam yépp ñoo maase dëppoo ci ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ñaareelu cëslaay bu ñu mën a sukkandiku pour suñ diine ji liñ ci mën a yoonal nga leeral loolu tamit bu baax ci waxtaan wi gannaaw bi nga leeral ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liy firndeel ci ne moom dañ ko war a topp ci lépp lu mën a doon booy baatu taa ak baatu ittibaa ni nga ko leeralee loolee am na solo loolu ci waxtaan wi ndaxte ñi ëpp ci ñi wax ne nañ tënk rek ci alxuraan ne dañoo am problème ak langu arab ak lakku arab moo xam ñi nekk fii ci réew mi la moo xam ñi nekk bitim réew la même ñi nekk bitim réew di woote woo si bopp ne alxuraan rek ci dañuy sukkandiku ñooñu ñi gën a bëri ci ñoom dañoo am problème ak lakk alxuraan dañoo am problème ak lakku arab alxuraan lakku arab la woo xam ne ku déggul arab dëgg nga jëfandikoo ko day jafe loolu moo tax Cheikhul Xadim daa wax ne wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli saxsin bi lisaanil arabi ñàkk dégg arab mën naa waral nit ki nekk ab yéefar ci loo xam ne nii sax du xam ne moom ab yéefar la ndax ñàkk dégg arab mën naa waral loola ñu ëpp nag ci ñuy wax yu mel noonu dañu am problème boobu fi ne ñuy gën a bëri tey ñuy wax naan alquran rek ci la ñuy yam boo leen laajoon baatu taa ak baatu ittibaa duñ la wax loola mooy lan nga leeral ci ne taa moom day ñëw gannaaw ndigal loolu moo tax yàlla ne topp leen yàlla topp ab yonenteem mooy bu ñu leen digalee wa atiu allah wa atiu rasul loolu ndigal luy ñëw waaye ittibaa moom loolu moom da ngay topp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu def nga def ko su tegee tànkam fii su ko tegee nga teg sa tànk loolu topp nga ko nga indi ci aayab alladina yattabi'una rasula nabiyil ummi aaya boobu dafay leeral bu baax ci ne sunna dañ ko war a jëfandikoo ci lu mën a doon ndaxte yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam waru garu ne ko ya'muru bil ma'ruf mën naa digle moom ci boppam wa yanha anil munkar mën naa tere moom ci boppam yu xil mën naa daganal moom ci boppam wa yu xarrim mën naa araamal moom ci boppam aaya bii rek bu ñu ko indi woon keneen kuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw waxam wala jëfam wala ndigalam wala tereem du aw lay aaya bii dafay dàq sa wax joojee kon waxtaan wi am na solo lool waaye te ne man gënati naa am solo ci bërëb bu sell bii ñu ko defee ci fu tedd fii ñu ko defee nga xam ne Cheikhul Khadim ni ñu ko xamee moom dafa jëloon tànkam teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy laaj ña ñi doon laaj ca moom dañu leen moom bokk na ci karamam yi gën a rëy moom mutabaqatuhu li sunna mooy topp gum topp sunna moom Cheikhul Khadim mooy karamam bi gën a rëy kon nag képp koo xam ne nii taalibeem nga wala nga aju ci moom war na ci yow nga fexe ba moom fa mu doon teg tànkam nga def teg sa tànk ndaxte loolu moom mooy tax ëllëg nga mën a àgg ci moom loolu mooy tax ëllëg nga mën a am ngërëmal yàlla loolu mooy tax ëllëg nga mën a tàbbi àjjana ya nga xam ne moom la juddu bu nekk di sàkku ndaxte nit ki moom mënta am ngërëmal borom bi
àgg ci yàlla bu fekkee ne moyul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man talaba al wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli sunte boobu ko fi bàyyi loolee moom doo mën a àgg ci yonent bi nga leeralaat bu baax ne waaye ne sëñ bi dafa ñaanoon dëkk bii nekk dëkk topp waayu sunna na nga def mu nekk dëkk bii mu nekk dëkk boo xam ne nañ fi topp sunna te dafi bàyyi lépp luy biddaa ca man labul fawsi ni nga jàng bay di loolu kon Cheikh Abdoul Ahad ñi ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi am na solo lool tey rafet na lool tey ni nga ko joxee ci ni mu leeree loolee lépp lu am solo la loo xam ne nii ñu doon diglu teew ci jotaay bi ak ñu doon diglu di jaar ci xarala yu bees yi danañ ci gën a am njariñ waxtaan yu mel nii nag war nañ ko gën a tasaare lool rawatina ci xarala yu bees yi ba ñi nga xamee ne ñu ngi leen di réeral ci te teg ko rek ci xel ñu fexee ñoom ba bu ñu indilee waxtaan yu mel nii ñu mën koo dégg te mën koo topp ba duñu sànku ci seen diine tey duñu sànku seen adduna duñu sànku seen adduna xam naa kon liñ ci jeexalee rek waxtaan wi mooy ne ñu fàttali ci ne suba insha allahu taala jotaay bu mel ne bii dana amaat mooy jotaay boo xam ne nii thème bañ ci jàngat suba mooy Cheikh Ahmad Bamba ni'matun lil bashar mooy Maulana Cheikhul Qadim nekk gëm nekk xéewal ñeel mbindeef yi mu nekk thème bu am solo boo xam ne nii sunu mbokku Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Mortada Cheikh Fati Fall ci Darul Muxti moom moo ñu koy defal suba ci heure bi ñuy sàkku ci mbokk yépp ku ko man nga fexe ba teewe ko ndaxte dana am solo lool ñu ngi sant tamit bu baax daayira muqaddamatul xidma te bopp ba Serigne Afia di ko ñaanal yàlla gudd fan lool gu ànd ko wér ak nangu di sant tamit mbooleem ñi nga xamee ne ñoom la àndal liggéey bi waaye di sant ñi nga xamee ne ñoo doon jottali waxtaan wi di ko jaarale ci jumtukaay xarala yi rawatina ñi nga xamee ne ñoom ñooy télé bi nga xamee ne moom la daayira bi moomal boppam mooy MIG TV ak télé bi nga xamee ne mooy télé jumaa ji muy GMT TV ak mbooleem télé yi nga xamee ne ak organes yi nga xamee ne ñi ngi doon jàllale waxtaan wi ngir ñëpp mën cee jot ñëpp ñu ngi leen di sant te di ñaanal ñëpp suñu borom subhanahu wa taala ak nangu ak tawfiix di ñaanalaat Maulana Cheikh Mahmadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak kattan ba lim naan lépp mu àggale ko di yeetal suñu jaayante ci Maulana Cheikhul Qadim di nangu di ko ñaan di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu taalibe ci moom di sant ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh